And fagaru ku wax leen ca kaw And fagaru. Sur la base des présentations qui ont été effectuées au niveau des 12 districts sanitaires, on a eu à choisir le district sanitaire nord par rapport à ces indicateurs, par rapport à l'objectif assigné, mais aussi nous avons la taille de la population qui tourne autour de 500 000 habitants. Le challenge, c'était de mener une campagne intégrée avec plusieurs thématiques. Ça, c'est un premier élément. Le deuxième élément, c'est qu'il fallait être focus dans une localité bien déterminée dans le but de pouvoir montrer les résultats. Il est toujours indiqué de partir d'un champ plus maîtrisé. Là, ça permet toujours de pouvoir valider certains processus et de vérifier quels sont les préalables à réunir pour réussir l'intervention. Nous, Aar Yaay Aar Doom, ñëw na district nord recycler ñu suñuy prestataires former ñu suñuy acteurs communautaires jox leen ay outils de communication ba ñu mën a def li ñuy wax ay activités novatrices léegi bàjjen yëpp ñu ngi def ay causeries. teelee commencé sa visite dinañ teel a xam ëmb bi ndax baax na fa mu nekk ndax baax na ñaata doom lay def ak fan nga toll ñu teel la commencé visite yi. 12 fois lañ la wax journée bi yëpp war na fi na fukki yoon ak ñaar dee leen nampal xale yi lu am solo ci gune la nampal dafa baax ci xale soo koy def da nga xool doom xam ne santé lay am. parce que projet nag yàgg na fi am mais bu mel ni ADEMAS bii ñuy wax Aar Yaay Aar Doom boobu moom c'est une première. li ma gën a marqué ci campagne bi mooy concept bi ànd fagaru Aar Yaay Aar Doom dafa yombal suñu communication ñun ak population bi te ñëpp ko bëgg. gannaaw bi mu ñu formé jox nu ay jumtukaay nu dugg ci terrain bi ànd kook imam yi délégué de quartier yi ASC yi groupement femmes yi ñun ñëpp ñoo àndandoo dugg ci gox bi di liggéey ci ànd fagaru Aar Yaay Aar Doom bañ ko defee ba pare dem nañ ci atelier menuisier yi dem nañ ci coiffure salon de coiffure yi mécanicien yi bàyyiwuñu kenn dugg ci biir kër yi waxtaan ak borom kër yi dem ci jàkka yi waxtaan ak imam bi mu xutba ko ci jàkka ji. kullukum raahin wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi borom kër gi dañ ko dénk mu sàmm soxna si doom judd ci dafa war a ànd ak moom ca sàmm doom jooja. li ñu xamul woon xam nañ ko même planning bi ñu daan wax sax te ñu naan nu planning di ngeen di jàll leen fële ndax da ngeen di tax kenn du jur loolu tey bi ñu ci waxtaanee ñoom ñu ci bëri te yeewu nañ ci tey ba ñooy jàpp seen loxol jabar sax yóbbu ni leen dem leen defi planning. wasin léegi nàmpal léegi tamit lu am njariñ la tey lu ma joxe benn exemple sama rakk mi ngi sëy Tiwaawan man bi ñu ñëwee agent yi bi ñu ñëwee si man sensibiliser ma damaa yëkkati sama téléphone woo sama rakk mi ngi nekk Tiwaawan même projet bi bu eggul foofu bis bu demee bay am doom ndax dafa nekk en état bis buy am doom nee naa ko bala ngaa wàcc table bi dans 1 heure de temps na nga wax sage-femme bi ñu jox la sa doom nga nàmpal ko ndax nee na day delloo butitu njurukaay gi day tax sa meret gaaw a jeex. Après 1 an et demi de mise en œuvre, nous pouvons estimer ensemble aujourd'hui que la campagne a été un succès. Elle est basée sur des évidences. Le concept est aimé par les populations. Il y a eu un engagement de toutes les parties prenantes et on a même enregistré un impact sur les indicateurs de santé de la mère et de l'enfant au niveau du district. Certains indicateurs clés de la santé de la mère et de l'enfant ont eu des augmentations très significatives. Je peux donner l'exemple de l'allaitement maternel où on a eu 3 points, de même que l'allaitement maternel exclusif, 5 points de différence. Mais ce qui est vraiment extraordinaire, c'est la couverture vaccinale, où l'étude a montré qu'il y a eu un bond de 10 points entre l'étude de base et cette étude d'évaluation. Ce que ADEMAS vient de démontrer nous montre à suffisance, si besoin en était, que cette mission a été réussie. ADEMAS a pu démontrer ses capacités sur le plan technique, mais également sur le plan organisationnel. Il faut continuer à dérouler cette campagne au niveau du district Nord. C'est ce que j'appelle une stratégie de saturation, afin que nous puissions asseoir un changement de comportement. bëggatuñu Aar Yaay Aar Doom yem district Nord loolu moom c'est un plaidoyer boo xam ne ñu ngi koy lancé waa ministère ñu yaatal ko ci yeneen district yi
Et je pense que c'était une campagne très participative et inclusive dans la mesure où toute la communauté a été impliquée dans le processus depuis le début donc jusqu'à la mise en œuvre. Peut-être essayons de voir dans quelle mesure nous allons travailler avec la DSME justement pour dupliquer cet exemple. And Fagaru, wax leen ca kaw.